jukkañ wajada wayonen falko gaay ñoko gisando nday jimbili jaangi ni manam borom ki waral bes baangi ni tay nak Bintu Fofana dañu ñew pour waxtaan ak yow di la ziar di la balu ak ci koor gi di la bal ak ndax kat wéru koor wéru ngeenel la wéru yermande la manam suñu borom doko tan muy ben wér kesse waye nekul ko ben wér bobu kesse lañu wara jaamu yalla yow nak tay ñu ñew organiser ndogu de solidarité ak fans club bi staff bi say xarit say am bi jaamu ñep ñu bëggoon xam initiative boobu noonu fan la jógee nga wax ñu ci tuuti expliquer ñu ak sa jaar-jaar ak fans club bi lépp ñu mën a xam aca bismillah. waaw asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ci weeru koor di baalu ñëpp ak aussi bon lii nag dafa nekk loo xamante ne dafa yàgg nekk sama xel dafa yàggoon nekk sama xel naan bisu toppaat ba ren ji ma ne naa ko def ma essayé xool ñu ngi door a commencé nag nekkul loo xamante ne tamit gaa tur bi maa jiitu mais nekkul loo xamante ne man ñi ci nekk ñëpp mooy fan si club ñoo def lépp sama tur rek lañ jiital ak yooyu noonu ak waa Grand Yoff comme que ma ne fii laa juddoo première édition Muhammad Rasulullah mooy gën gi mi ne Muhammad Rasulullah Bintu bukoy ngoro fay nak salaamaaleykum te micro bi dégg ko yow rek la woon dara kaay ni ñëw ñu gis la nag ci liggéey bi bu baax ñu bëggoon xam lan moo waral sa teewaay tey ci bés bi. maa ngi nuyu di leen ziar yéen ñëpp di leen wax ngeen baal ñu ak baal ñu leen tey nag lii boo ci gisee ñu nekk ci dañ cay war a nekk parce que loo bokk doo xaar kenn di la woo waaw ñu ngi nii waa mi faaw Bintu ñun ñëpp ñëw jàppale Bintu ci ndogu bi ñu def suñu ndogu voilà daal yaa ma gën a xam. salaamaaleykum na nga def soxna si. ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. noo tudd. Aïda. lan moo waral. avant tout maa ngi leen jégalu di leen baalu ak ci weeru koor gi Bintu moom maanaam yàgg nañ depuis enfance la woon nit ku baax la moo bu wootee rek ñoom ñëpp dañoo war a teew ñu ñëw fas yéene ñëw fi jàppale ko ci ndogu beeg ci affaire bi mu ne mu wax waaye yàlla na ko yàlla fay xol ndax weeru koor moom loo ci def rek yàlla dala koy fay incha allah. est-ce que war nga. yow balaa ngay dog balaa nga lekk tàndar moom. balaa may lekk tàndar amantu yaa ma gën a xam eggali ko ñaan yàlla non man gënuma la xam ne yaa ngi commencé di ko liggéey nga ne la allahumma laka sumtu bika amantu wala rizqi faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu tane bismillah dog jot na rek pour tàndar ma yaa ngi bismillah dog jot na cum waa ñu ngi nuyu di la ziar di la jaajëfal bu baax a baax waaw di la laaj tey lan moo doonoon sa teewaay fii ci li nga xamante ne at bu rafet la bu ñu def muy joxe ay ndogu ak di wax na ma ñëpp baal maa ngi jóge nag ba Sicap Mbao te olof Njaay dañu koo xamul noo koy def ni mu la defa tax du dëgg ba ma yëg damay liggéey yaale Bintu léegi Bintu moo ma jara mu jóge ba Sicap Mbao waaw tey jii su meloon ne tamit du ma jara yàq samay nelaw ndax si ay nelaw la may yeewee maa ngi jóge xiyam démb sonn bay bëgg a dee ku ne xam nañ dañoo nekk si fukki fan yu mujj yi Bintu nekk xale bu baax yaru nag waaw am xel macha allah ndax lii xale nekk xale ba pare am xel bi tamit yàlla la ñuy naan yàlla jàppale ko si parce que lii tamit lu baax la def nit waa ay nit xiif ba ngoon nga defar leen ndogu sonn
loolu nit ku baax rek moo ko mën daal mënoon na xalaat leneen mënoon na xalaat après koor gi ambiance ak yooyu noonu mais mu xalaat lii daal waaw comme day ñaan yàlla def ko magum diine magum l'islam te nii yàlla na dem bu continuer ñu koy def ay at yu bëri ay ati di ko pare bañ naan koor gi bi waaye ñëw yéen a ngi waaj ndogu bintu yi yàlla bu mu yem fii daal moo ci xam li mu ci jublu ci xolam bi yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla fay si barke Serigne Babacar Sy mu yaakaar. salaamaaleykum. na nga def soxna si. yaa ngi fi rek. tur bi naka la. Zeyda Mariam. Zeyda. Mariama Thiam. acca soxna si acca ñu bëggoon xam lan moo nekkoon sa teewaay tey jii nii. waaw sama teewaay tey ci bés bi xam nga rek Bintu daa nekk xale bu baax xale bu yaru macha allah man moom li may wax rek nekku na n'importe qui lay àndal mooy loolu baax na yaru na parce que bu demee ba jël bés bu mel nii pour di jox jaamu yàlla yu ndagu tamit dafa baax macha allah mu nekk nit ku baax di ko ñaanal yàlla tamit yàlla na ko def ay at yu baree bari yàlla defal ko jàmm li mu bëgg moom moo ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom jox si barki Cheikh Tidiane mi ñu bokk waaw nit ku baax la macha allah daal loolu daal laa may wax te yàlla nañu ko fekkee ay at yu baree bari lii lu rafet la macha allah nit ku baax la daal yàlla na ko yàlla jàppale rek. Majukan wajada moyonen fatko kuboro litax moyi wolof dafa waroon diara dama yéene gaaya Muhammad Rasulullah mooy nabi Muhammad Rasulullah mooy Muhammad Rasulullah mooy ya Rasulullah ya Habiballah matañ ko te way ko ngir bu baax ak ci rafet na trop na yàlla fay leen jiw na yàlla taxawu leen amiin sax yàlla barke jëm yëpp ci nga alayhi salaatu wasalaam nee na benn doomu tàndar nga jox ko nit ci weeru koor mu dogoo ko di nga am yool bu toll ni kooram te du ko yàqal ci kooram dara li ngeen def ne xem ngeen ko nag mais xeebuwul yal na yàlla taxawu leen yàlla barkeel leen mu sedd leen cat ak ndog dafay noonu gàcce ak yaakaar bu tas lépp lu ay mën ci lu baax rek defal fee ñu jëm du fa doy mukk loolu def rek xeeb leen yal na yàlla taxawu leen Muhammad Rasulullah mooy ngeen gi minde ya Rasulullah ya Habiballah walay jaay taar na sa xel dem si yonnen moom mi taaru ba yàlla yónnee ko sooratu Yaasin yonnen yëpp yem macha allah sant yàlla ñaanal nañ leen bu baax la ngeen koy def déwén yu bare at yu bare ba seen sët yi fekkee ko Muhammad Rasulullah mooy nabi Xaadim Rasulullah way na woo dem gi binde gëjoon naa way ngir ñi sàcc taalib te seeni baay firiñu baasin mooy ko Yaasin ku takkal ak yeneen ak ñawoon dangay naan bayratu or ba ca
ana kii xam nga ne ndox yi yombul ay kii la ay kii saf waaw gis nga li may dox yàlla tax ya ak ya ay gis nga li may yéen la ci bari yàlla tax yàlla baax dama yéene gaay ya jàngul ñu xam borom ma jokkañ di am contentement ak mbégte parce que nag tey bu ñëwee fii nii maanaam danoo ñëw fu nu miin danoo ñëw fu nu war a ñëw parce que nag nit boo xamul noo koy def nam la defa tax te franchement Bintu dañoo nekk bokk nekk seen Petit Gallé en dehors seen Petit Gallé ñu nekk famille parce que je peux dire que dañuy demalante di dikkalante parce que àdduna loolu moo ci ëpp solo nekk xale nag teewul maanaam nga mën a def ak nit ñi teewul nga mën a communiquer ak nit ñi teewul yow nga xam sa bopp la parce que y a tant de filles yoo xamante ne ñu ngi fi li mu def moom defuñu ko et que teewul moom maanaam ci bu mu koy def mi ngi ci ànd ak ñi mu ci war a àndal ay proches ñi nga xamante ne ñoo ko gën a jege te àdduna loolu moo ci am solo li olof naan ku wàcc sa ànd rek ànd bu dem fekk fa borom. bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si yoroon ñun xale yi juddu ci ginnaaw Mbay gisuñu Mbay te Mbay la nu gëm ko ci waxal mooy maamam. ñu gis nga ñëwal sa doomu ndey di Bintu ku gis Bintu gis la yow tamit nga nekk xale bu am talent boo xamante ne ñu ngi lay suivre xam nga gis nañ sa teewaay tey kontaan nañ initiative bu Bintu jël Aïcha lan nga ci gis ak lan nga ciy rafet. déjà maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp Bintu nag dafa nekk suñu sœur depuis ñu nekkee xale ñuy ànd ñun ñëpp alors sa sœur moom am na lu baax loo xamante ne bu ciy dugg yoon la pour ngeen ñëw jàppale ko waaw dañ ko def parce que on est contente déjà d'autant plus que li muy def lu baax la weeru koor bu sell gi ku ko amul yëpp war nga ci sabab lu def ci dara waaw mu def ko nag ñu gis ne nice na vraiment on est ses sœurs ñun ñoo ko war a épauler on est ses frères et sœurs voilà ñu ñëw épauler ko voilà ànd ci contentement bu bëri daal. bés bi presque bu taaroo lépp yéen la ne Aïcha Koné ak Moustapha yéen tamit jàpp ngeen ci bés bi bu baax ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa Grand Yoff tam jàpp nañ ci bés bi ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax a baax di leen gërëm bés bi moom lépp yéen taaru na macha allah yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla fay yiw tànk yi ngeen fi jéggi def yal na leen ko yàlla fay barkat Mouhamed. waaw salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak aussi di remercier bi ma koy jiitoo mooy ñi nga xamante ne mooy waa tim bi ndax lii nii yëpp sama tur rek moo jiitu comme li ma waxoon sànq rek mais lii nii yëpp ñoom la ndax ñoom ñoo jël seen doole ak seen alal yëpp def ci maa ngi leen di sant nag di leen gërëm bu baax di leen wax ne aw ma seen fay te bu ma leen jàppoon benn gën naa leen jàpp incha allah di ñaan yàlla mu gën a dëgëral ànd bi di ñaan yàlla tamit lii mu bañ a yem fii ren nekk ay année yu bëri incha allah di moo fa jógee nag di remercier aussi waa Grand Yoff di leen sant ñoom ñëpp sama frère yi sama nijaay yi ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci bés bi waa kër géwél yi ñoo ko doon togg di remercier ñoom Fatou fii ñoom ñoo doon defar jus ak yooyu ñoom Ndey di leen sant bu baax di remercier waa Ban Diakhé ñoom ñoo doon defar café yeeg yooyu noonu ma leen di sant bu baax di remercier président fan club yëpp ñu topp ci moom ak ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp jàpp nañ ci buñ ci jógee ñëpp jàll ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël seeni ñoom lañ joxoon ay carte soutien daanaka bëriwul sax mais jàpp nañ ci bu baax a baax mooy suñu président Idramé nga xamante ne jàpp na ci bu baax a baax jàpp ci ndànk da cee jàpp bu baax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bu mu ko ñàkk incha allah di remercier ki nga xamante ne moo di suñu papa mu buri ñaa moom tamit jàpp na ci bu baax ñu ngi koy sant di ko gërëm ak ki nga xamante ne moo di papa lay ci suñu nijaay la moom tamit jàpp na ci bu baax ñu ngi koy sant di ko gërëm ak waa Orama fii lañ nekk Grand Yoff ay ndox la ñuy defar ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax jox nañu ay ndox yu bëri macha allah ñu dugal ko ci sachet yi defar ko ak ki nga xamante ne moo di monsieur Paul Mendy moom yàlla xam na ne xamuma ko ba tey tegu ma ko bët mais yónnee na ma ay bouteilles ndox bouteilles d'eau yu bare
te ba tey teguma ko bët te xam naa daf ko dégg rek ndeysaan ne xaama def ci sama doole daal di yëkkati ay ndox yu bari yónnee ma ko ak sama papa Baba Ndiaye moom tamit jàpp na ci bis bu baax a baax a baax di remercier waa tim bi nag mënu ma lim kenn ndax bu ma limee damay juum ak waa jeune chrétien engagé tamit ay chrétien la ay ndaw yoo xamante ne dañoo nekk biir Grand Yoff mais yamuñu ci ñoom kese seen religion dañuy jàppale ñëpp dañuy jàppale musulman di jàppale chrétien tey jii boo amoon dese wala dara dañ lay taxaw nga am xew-xew ñu taxaw di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen ànd boobu noonu yàlla jëmale ko kanam incha allah yàlla defaral leen jàmm. Allahumma